sañu ko ne bu ci dugg waxtu wuy tooñ kenn sañu la téye loxoom ne ko bul tooñ ndax ëllëg si biir lii la ciy dal moom boppam mel na ko neex bu jógee ana la na koy yar ndey du ko yar baay du ko yar xarit du ko yar mbokk du ko yar ku ko yar mbedd mi ak film yi ak télévision yi ak rajo yi buñ ko yaree gannaaw moom xelam mëtagul li neex ba kanam rek moom lay dal di topp ndax loolu mooy gën a yomb fi moom mooy neex ci moom bu ëllëgee yooyu yépp di ay musiba yu sotti ku ci kawam te du am ku mu ko jooy ndax nit li gën a am solo ci moom mooy téere yi dañu wax ne yar ci waxtu ndaw mooy sax jikko yi ngay saxal ci xale bi bu muy xale bu tuuti dafa mel ne gas gi nga gas ci aw xeer nga xam ne du far mukk jikko ji nga xam ne nag bi ngay mag lañ la ko jéem a jox day mel ne kuy bind ci kaw ndox mi nga xam ne fu sa loxo weesu rek mu dellu maasaloo bu ngeen gisee nahju qadaa al xaaj bu ngeen ko jàngee sëñ bi naan hada wa inni lamadu ijaba ba'd al muridina zawil inaba qad talabu nazman hawa ta'adduba liyata'addabu wa zaka wajaba id kullu man bi ghayrihi rama ittiba fa innahu yuhramu fawzan wa ittifa wa huwa fi daarayni khayru kanzi wa khayru mu'tazz bihi zu izzi li'annahu al munawwiru al janani kama yub'idu an an-niran kama yuqarribu ila al-jinani wa yujibu al madha lada al jirani kama yub'idu an an-niran fa qumtu musliman ila al jawab wa artaji rida ma'a as-sawabi mu xam le ne maa ngi jóg tey di wuyu lenn ci murid yi nga xam ne sàkku nañ ci man ma bindal leen téere boo xam ne daf leen di xamal ay teggin ma dal di jóg nag buur ànd ak gaawantu ndi xam gi ma xam ne teggin kat képp ku sàkku lenn loo xam ne sàkku woo ko teggin doo ca jëriñu xam le ne teggin mooy tax nit ki jege àjjana mooy tax mu sori safara xam le ne itam teggin mooy tax nga yeyoo aw tagg ci ñi nga dëkkal ak ci ñi nga dëkkal ak ca suñ borom xam le ne itam teggin ci boppam mooy soril nit ki safara ñu xam ne kon bu nu seetee ne teggin day ànd ak nit ki ba muy dee ndax nit du mucc mukk du dem mukk ba doyloo boppam ba aaju wutul ku koy yar damaa waxoon ci tàmbali bi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon cheikhu taalim mooy kan mooy ki nga xam ne xamal la rek li nga réere ci diine mooy wàllam du ko weesu cheikhu tërbiye nag bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo daan tërbiye gi mu daan tërbiye nga xam ne moo waral xaddis yëpp waxtu wu nit defee lu koy lor mu xamal ko na mu koy lore xamal ko ni lii lu mu war a wattandiku la xamal ko lor ji mu koy lor ëllëg ak xeetu mbugal bi mu koy indil nga xam ne bu gisee nit koo xam ne ki xam na ne kii nangam doo nga manqué ci diineem bu ko laajee ne lu gën ci jaamu yàlla loola la koy wax ndax bu ko defee mu dal di fonk loola topp ko waxtu woo xamee ne gis na loo xam ne lii nit ki def na ko te muy lu baax mu gën ko caa farluloo gën ko caa xiir gën ko caa poussé loolu moo doonoon cheikhu tarbiya bi nga xam ne moom la doonoon cheikhu tarxiya bi nga xam ne it ni mu waxee ne ni ngeen di mel bu ngeen toogee fi man bu ngeen ko mënoon a saxoo da ngeen di jàndoog malaayika yi di nuyoo ak ñoom di saafonte ñoom ba di waxtaan ak ñoom loolu itam meroo boppam ci boppam ak yeneen xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne kenn ku nekk daf laa beral la gën ci yow muy tur yàlla woo xam ne bii daf la koy defloo muy julli guddi goo xam ne dafa xam ne moo gën ci yow te yar boobu nga xam ne tax na wa man yaxshu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun wa innahum la yasuddunahum an as-sabil wa yaxsibuna annahum muhtaduna hatta iza jaa'ana qalu ya layti ba'dana wa baynaka bu'da al-mashriqayni fa bi'sa al-qarinu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam xam le na kon ci tarqiyaam ni alquran indee aaya ji wane ne képp koo xam ne wan nga gannaaw fàttaliku yàlla te fàttaliku yàlla mooy lan nga saxal yàlla ci sa xol nga wattandiku xuus ci àdduna xuus goo xam ne dana la fàtteloo àllaaxira dana la fàtteloo sa ëllëg ndax mooy li nga xam ne mooy alak nit ñi nit nga xam ne nag amul benn yar kenn jàngalu ko dara kenn leeralu ko dara ni ma ko waxee woon nga xam ne bu jógee rek lu mu gis rek loola féréwli ko loola yóbbu ko buy roy day roy ki mu naw te ki mu naw mooy ki nga xam ne gis na ne ci àdduna kooko ko tane wala gëm na lool bu nu seetee ne daanaka sunu xale yi ñu ci ëpp daanaka sax xale àdduna bépp Amérique mooy joxe ton bi maanaam moom la ñoom la ñuy roy américains yi la ñuy roy ndax américains yi nga xam ne suñu borom jox na leen kàttanu àdduna ba ñu yilif te duñu seet ne dafa am wet gu leen yàlla jox am wet gu mu leen xañ nu itam nu am wet gu munu xañ am wet gu munu jox bu nu seetee xam ne wet bi munu jox moo gën wet ga mu leen jox te wet ga mu leen xañ
wet ga mu leen xañ mooy la am solo moo di xam yàlla ak yonent bi ñu jublu adduna jàng ko mokkal ko raw ci suñu borom itam far leen ci ñu am jumtuwaay yépp ba nga xam ne féete nañu kaw nit ñi wala nit ñëpp walbatiku nag ni leen jàkk xool leen bët yoo xam ne dootuñu xef ba lépp lu fa jógee defe ne ñu moo gën lu jógee feneen lu fa jógee ñu defe ne moo gën lu gën feneen bi nga xamee ne nag mag ñi nga xam ne ñoom fekkewuñu dara ci jamono ji umpale nañ jamono ji lool yàqu-yàqu yu bare yi xamuñu ci dara xale yi nga xam ne it ci lañu juddoo nga xam ne xamuñu leneen fekkewuñu jamono ji nga xam ne moo tane woon lu baax amoon na nga xam ne ji lañu juddoo yaru ci ji xamuñu itam yàqu-yàqu jamono ji defe nañ ne li ñu nekk mooy li gën li ñu nekk mooy li normal mooy li baax ñi nga xam ne nag xam nañu jamono ji ni mu yàqoo ak li ciy yàqe ak fa mu jógee ak ni muy nit ki muy yàq wan yoon ngay jaar ak li tax ñooñu rek ñoo war a amee saafara xale yi ñooñu nag warugar yi leen war buñ ko sàgganee ñëpp yàqu te bu ëllëgee daañu am yeddeel daañu amit mbugal ndax nee naa ki nga xam ne moo njëkk am responsabilité moo di waajur yi ndax waajur wi gannaaw ëllëg dañ koy laaj li mu sàmmoon bu fekkee ne benn dafa amul jot ndax wut àdduna bu ëllëgee du amu lay bu fekkee ne itam dafa jàngul woon jamonoom jàngul woon diineem ba xamul na muy yare doomam xamul la mu koy wax ak na muy waxtaanee moom ak yam koy sant moo tooñ boppam bu fekkente ne itam dafa am complexe ci kanamu xale yi ba nga xam ne buñ ko nee seen jamono bokkul ak sunu jamono seen jamono passé na wala da ngeen a tardé wala dox ngeen seen ndaw ba mu jeex bu leen nu yàqal ñu dal di gëm loolu teg ci seen ngemb bu ëllëgee daañu xam ne ñoo tooñ seen bopp léegi kon li war waajur yi nañu taxaw ci jéem a yar seeni doom ndax yar sa doom yarub lislaam xamal ko li baax ak li bon xamal ko li yàq xamal ko na mu koy wattandikoo xamal ko jaamu yàlla am na avantage ndax benn bu ëllëgee du ngeen layoo mu yey la te boo fi jógee itam mu nekk fi dana la ñaanal te boo tëlee itam dana taxaw di la dimbali di la féete fam la war a féete fekkente nag bàyyi nga ko mu mel na seytaane bëgg mu mel ni bu ëllëgee yow ci sa bopp da nga am ci moom lu la naqari ndax yara ngi ko tàmbalee ci nun sunu aada yi nga xam ne mu lislaam mënu ko jox ak mag ñi fi nekkoon dafa wuute lool ak aada yi ñu nuy roy ndax xale boo xam ne mu ngi toll ci fukki at ak juróom baayam wax mu ne ko déedéet du loolu dëgg nun xamuñu ko woon nun li nu xamoon bu sa waajur waxee même bu juumoon amal teggin lim la sant def ko lim la wax déglu ko lim la tere bàyyi ko bu ëllëgee dana la jëriñ njëriñ loo xam ne bi ngay xaleel xamagoo ko woon ndax bi ngay xaleel yiñ lay tere mu di la naqar yépp boo ko seetee ci xale bu tuuti buñ ko dee jox garab gu weex wala ñu di ko piqûre moom ci boppam day jàpp ne dañ koy lor rek dañ koy def lu metti du mën a xam njëriñ li nga xam ne moo nekk ci métit woowu noonu la xaleel di mel ba muy ñor bu ñoree itam kat xamagul lépp war na am ku koy jàjjanti nit ku nekk boo bëggee jub war nga am koo rus war nga am koo ragal war nga am ku lay digal am ku lay tere da waxtu woo xam ne bii ñàkk nga ko rek seytaane mooy dal di remplacer kooku di la digal di la tere di la jaarale fa nga xam ne fa nga bëgg fa la bëgg nga jaar fa ndax doomu aadama bi mënu la toog mukk te amul benn influence bu dal ci xolam mënu la ñàkk benn ay xaritam dugal ko ci li ñu bëgg wala ay waajuram dugal ko ci la ñu bëgg wala mbedd mi jox ko aw meloom wala nit not ko nit ne moom not ko jaarale ko yoon woo xam ne bu ëllëgee daf cay alku wala daf cay torox loolu rek ni nga xam ne nag noonu mooy importance su yar te léegi kenn ittewootu ko bu ëllëgee nga xam ne waajur yi daañu am responsabilité bu rëy ndax li leen waroon moo di jàng lislaam te jàng du wéy mukk nit mën naa jàng ci rajo yi nit mën naa jàng ci kaset yi nit mën naa jàng ci waxtaan yi nit mën naa jàng ci conférence yi nit mën naa jàng ci ay leçons yoo xam ne daf koy commandé nit mën naa jàng fu nekk te jàng moom
faral nañ koy wax ak noo mën a jàngi rek ba xam am njàng ngoog te njàng mi gën a jëriñ mooy njàng bi nga xam ne da nga koy fas ko yéenee jëfe loolu mooy bu ñu seetee nag ne yàqu jamono daanaka àgg na foo xam ne nit ñi dañoo rëcc ndax ñi not nit ñi gën leen a naw gën leen a yéem ñoo amee yàq gi di ko yàq ñi néew doole kon li leen mën a musal du lenn lu dul xam ne li ñu am a gën te mooy lislaam ñu ngoy ci jàng lislaam ba xam ko, xam lim la digal xam lim la tere nga wattandiko lim la tere jëfandikoo lim la digal moo di mucc. alxuraan ab yar rekk ci nekk ba mat ndax nit ki ba mu muy faatu yar du wees ci moom ndax nit gannaaw day juum nit dana naax nit dana fàtte nit it dana jort ne lii nii la fekk du noonu waaye ki fi jaaroon moom ba xam ko xam la muy indi ci lor bu la ko digalee da ngay dal di war a xam ne lii yow sa xam-xama ca agul waaye mooy li gën li nga xam ne nag ñu ngi tàmbali dina ko wàll muy ku nekk ak sa avis doo imposer kenn kat sa gis-gis ndax dangaa am sa gis-gis kenn amee gis-gis nga xam ne liberté d'expression mu am kenn ku nekk sa xalaat sañ nga koo wax kon nit ki mënatu laa wax benn xalaat lu mu la gën xalaat mu leen imposer nga gëm ko benn ci yàqu-yàqu yaa ngoog ba ci xale bu tuuti bi sax day dal di xam dal di gëm ne am na xalaat boppam boo xam ne moom la war a wéyee keneen waru koo imposer xalaatam te moom bu seetee ne xamagul dara amagul benn expérience ci àdduna buñ ko nee libre nga mooy alku nga torax nga dugal nañ la ci yoonu musiba ndax xamuloo dara nit ku jóg bëgg a dem ci dëkk te dëkk bi mu jëm xamul fu mu féete te àll bi ay gaynde nekk ci ay jaan ay till ay kàmb nekk ci amuloo làmp bu lay leeral amuloo kenn ku lay wommat amuloo ku la naan jaaral fii na ngay mujje lu leer rek la bi nga xamee ne doomu aadama bi bu nekk am na ñaari seytaan yoo xam ne ñoo lëkkoog moom te duñu tàggoog moom mukk bu ñu tàggoog moom waxtu woo xamee ne bii turu yàlla wala déglu ko waar tàggoo naa ak moom seytaane si daal di song dugal ko ci loo xam ne lii mooy la koy alak ëllëg kon li nu war moo di nañu xam suñu bopp bu nu xamee nag li nu amee moo gën lu keneen amee ndax lislaam la nu amee ak bu yar am itam cëslaay moo di sëriñ bi nga xam ne dafa àgg ci yàlla am ngërëmal yàlla mën a xettali mën a fekk ku texee di mu texeel ko mën a fekk ku ñu bind turam ci texee di mu far ko bind lu ko ci texe kooku amul benn warugar bu gën a rëy dellu si ci kooku waaye nag ki nga xam ne mooy sëriñ bi dafa xam ne doomu aadama daf dañoo am yoon yu ñu war a jaar benn moom ci boppam am ngërëmam moom mooy lépp waaye nag sañ-sañ bi ko yàlla joxoon ak may gi lépp teewul mu xam ne doomu aadama yi kat dañ leen a war a jaarale yoon woo xam ne mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu sharia moo tax li mu bind lépp mu bind ko luy tawxiid bind na ko wax it ne war na ci doomu aadama yi ñëpp jullit ñëpp ñu njëkk a xam lu tawxiid mooy fi nga xam ne fa la ñu war a teg yàlla boo xamee tawxiid dëgg-dëgg am tawxiid ju wér kenn du la mën a fëkk ndax kenn du la wax lu bees mukk te luñ la wax itam yow mi xam tawxiid bu dul lu jub da nga koy daal di xam boo si jógee fiq mooy ni ngay jaamoo yàlla tasawuf nag mooy li nga xam ne mooy ubbi sa xol dugal ci xam yàlla dugal ci bëgg yàlla dugal ci leerug yàlla nit ki nga xam ne nag moo àgg ci xam yàlla mooy ki weesoo yàqule waaye fii àgg gu ca weesuwul yàqule ñu ne nag kon doomu aadama yi gannaaw annaasu halka illa al aalimuuna wal aalimuuna halka illa al aamiluuna wal aamiluuna halka illa al muxlisuuna wal muxlisuuna ala xatarin azimin doomu aadama yépp ñu ngi jaar ci yoonu alko ni mu waxee ne inna linsaan la fi xusrin lu dul ñi xam seen diine waaye ñi xam seen diine yépp ñoom it ñu ngi jaar ci yoonu alko lu dul ñi jëfee la ñu xam ñi jëfee la ñu ñi xam ba noppi jëfee li ñu xam ñëpp ñi ngi jaar ci yoonu alko lu dul ña sellal seen jëf ñi sellal seen jëf it ñu ngi ci guddi gu biir setagul xamuñu ñoom it ci lu ñu jëm nga xam ne kon nit ki dafa am warugar yoo xam ne
xaw ma ko woon du tax mu mucc ci ba mu ko deful mënuma ko woon it na joxe lay wu bir wane ne mënu ko diwa ma ko yàqaloon it diw moomee ba mu la koy yàqal yàlla wàcce na loo xam ne mën na tax ba boo ko toppee kenn du la yàqal mooy li nga gëm bi nga xamee ne dem noo ngi nekk Amérique xam nga ne américains yi rawatina ñu ñuul ñi daf ci bari ñuy tuub am benn américain bu ñëw laaj ma fekk nag ba mu njëkkee ñëw bindul laaj yi dafa doon wax rek ma ne ko tontu ca ëllëg sa bi mu ñëwee nag bi mu daata ni mu téléphoné ne fukki laaj ak benn laay indi ba mu dikkee fukki laaj ak benn yi indi ko rek moom catholique la woon nee na dañ leen a jàngal ci seen diine ne leen Eesa nee na moom mooy bunt bi nga xam ne mooy caabi àjjana kenn du mën a dem àjjana mukk te jaaruloo ci moom kon mooy diine ji wér diineem mooy diine ji wér te amul yeneen diine ju nit mën a jëfandikoo ba dem àjjana mu wane ne ñu ne jàngal nañ leen it ne leen ku ñu dugalul ci néegu ndox bi maanaam ku ñu sangul ci seen sibxa boobu ñuy def doo mucc mukk ci seytaane te doo mucc ëllëg te kon doo dem àjjana fokk nga dem ci néeg bi nga xam ne dañ ko teg ci kaw montagne bi def ca ndox ba mu fees ñu dugal la ca nga génn te it amatul kenn koo xam ne kii mën nga jege yàlla wala nga xam yàlla te jaariwoo ci moom ndax moom benn bunt la bu yàlla ubbi ci kaw suuf si te dootu amatul beneen bunt mu ne kon te ñu jàngal leen ne leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam l'islam Muhammad a ko sos boobaak léegi